Moustapha Diakhaté dégguma kàddoom waaye xabaar la bu rot ñu ne mooy sàkku nañ tas kuréel gii di Safinatul Amaan. lan mooy Safinatul Amaan ak kan mooy Moustapha Diakhaté. Safinatul Amaan kuréel la goo xam ne Sëriñ Saalihu Mbàkke rahimahullahu wa radiya anhu mooy ki ko sampoon tuddee leen tur wi jox leen ndigal ci mbooleem bon bon ak ñaawteef yi lislaam di bañ, yàlla ak yonentam bi ak nit ñu baax ñépp di ko bañ, jullit ñépp war koo bañ, war koo xeex, war koo aaye njaboot gi, war koo aaye ci bépp barab buñ yilif, ni ko yonent bi jàngalee ne képp ku gis ñaawteef yu bon yii te am doole na dañ na taxaw ci mu dañ, bu ko mënul na ko xeex aaye ko ci aw làmmiñam, bu ko mënul na ko naqarlu ci xolam. loola di la gën a doye di ci gëm yàlla. moo tax yow jullit saa boo gisee ñaawteef yi amoo man-manu xeex ko mu jugee fi, mënoo koo xeex ci saw làmmiñ, naqariwut la ci sab xol, na la wóor ne gëm yàlla desewtoo ci ab toq, ci sero nga taxaw. gëm yàlla moom amoo ci dara, doonatoo mu'min. Sëriñ Saalihu nag sampoon kuréel gi jox leen ndigalul xeex ñaawteef yii. booba ba léegi ñoom liggéey nañ ci liggéey bu rëy, liggéey bu ànd ak ay gàllankoor ak ay jafe-jafe, ndax xam ngeen ne fu ndaw masa taxawee di fàttali kàddug yàlla, di digle ndigali yàlla, di tere yàlla, seytaane yebal na ay ndawam ñu taxaw jàmmaarloog moom. moo tax ñii weddi Safinatul Amaan di ñaawalaka ñaawlu seen doxin, dëgg-dëgg ay ndawi seytaane rekk lañ, dëgg-dëgg dañoo taq répp ci ñaawteef yi Safinatul Amaan di xeex. mën naa am sax bés daje nañu ak ñoom walla jàppante nañu ak seenu njaboot, yàllaa xam. kan mooy Moustapha Diakhaté? bu ngeen fàttalikoo ki fi waxoon bés ne nun Sénégal constitution bi mooy sunu alquran, maanaam dustoor bi, ndey àtte yi nga xam ne ay nit rekk ko xalaat bind, lu ci bari ci ay yéeféer yu gëmul yàlla gëmuñ yonentu lañ ko jëlee. li ci ëpp daa wuute lool ak àtteb lislaam bi borom bi jox jullit ñi digal leen ne nañ ko àtte woo, te réew mi di réewum ay jullit ñu waroon leen a àtte àtteb yàlla. àtte boobu juuyoog moom, àtte boobu ñu jëlee ci ñu gëmul yàlla, àtte boobu di xalaatu ay doomu aadama, moom la Moustapha Diakhaté wax ne nun mooy sunu alquran. wa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. xanaa mooy alquraanu franc-maçon yi, mooy alquraanu mulxiduun yi, mooy alquraani munaafiquun yi. waaye dëgg-dëgg nun julliti Sénégal loolu du suñu alquran. suñu alquran kay mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala mi jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téere bii nga xam ne laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Moustapha Diakhaté mi waxoon kalimaatu kufru yi, baat yi nga xam ne jullit bu ànd ak sagoom xam ràññee mën a yëkkati yeneen àtte waxi ñeneen ne lii mooy sunu alquran, loolu dëgg-dëgg ak kufru la gën a jege, ak kufru la gën a jege ci imaan. kan mooy Moustapha Diakhaté? mooy ki fi xëyoon bés wax kàddu gu kenn dootul fàtte, ndax ay saaga wax yu ñaaw mu jëmee ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari wayjuram, ba wax ne moom ndeyam ak baayam ñoo gën ñaari wayjuru yonent bi, wax ca wax yu jéggi dayo. kan mooy Moustapha Diakhaté? mooy ki fi xëy ba songu lislaam, jam lislaam, ne ba mu koy wax sax xam na ne mi ngi wax lu rëy, ne lislaam moo tardel jigéen ñi. naan xam naa ne sax dañ ma waxat lu ne, waaye lislaam moo tardel jigéen ñi. waaw, jëmm ji nga xam ne moo def lii yépp, waaye moo fi xëy bésit doon ñaawlu lu tax mairie Touba bi ñuy samp maire bi ak ñañ ko tofal respecté wuñ parité, maanaam teguñu góor teg jigéen comme niñ koy defee. xalaat yu doyet yooyu nga xam ne nit ku nite waru koo nangu,
ndax ab liggéey boo koy dénkaane waaye bu dee ay jigéen ko man jox leen ko. bu doon junni nit nga soxla te ay jigéen rek ñoo man lii nga bëgg jox ko jigéen ña. góor amu fa place bu dee ay góor ko man jox ko góor ña. bu ko ñëpp bokkee man nga seet ña ko gën a man waaye boo sampee góor sampal jigéen samp góor yooyu Moustapha Diakhaté mi doon ñaawlu lu tax Touba respecté wuñ loolu. Moustapha Diakhaté mi fi songu tuumaal wax yu ñaaw benn borom xam-xam al imam Alioune Badara Ndaw rahimahullah. Moustapha Diakhaté mi ko daan songu di ko tuumaal tuuma yu ñaaw ba yàlla dogal bés mu dajeeg moom ci benn jotaay cib tele toroxlu ci kanamam wane moom mooy ki ñàkk xam imaam bi boroom xam-xam la nangul ko ba imaam wuy ji boroomam mu songaat ko tuumal ko tuuma yu rëy wax ci moom wax yu ñaaw muy lu doy waar ndax di wax ci koo xam ne di tuumaal koo xam ne wuy ji ne boroomam boo amoon tuuti tawfeex ba bëgg a tuub sax mënoo koo baalu àq. kii mooy Moustapha Diakhaté moom mooy woote tey ne nañu tas kuréel bii nga xam ne ki ko sampoon mooy Serigne Saliou Mbacké lu ko tax a jóg digle lu baax tere lu bon aaye ñaawteef yi ñi féeteerlu di ko def ñu defante ak ñoom ba ñu bàyyi ko loolu ndigalul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadi fa in lam yastati' fa bi lisaani wa in lam yastati' fa bi qalbi wa dhalika ad'afu al iman